salaamaaleykum suñu mbokku téléspectatrice su Jama TV ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam di nuyu suñu kilifa diine yi kilifa aada yi si réew mi comme niñ ko daan defee saa su ne di sàkku si ñoom ñaan di leen ñaanal ñoom it yàlla bàyyi leen fi ak gudd fan ak wér. di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñuy teewlu si diaspora bi bàyyiwuñu ñi si sous région beeg ñi nga xam ne ñoo nekk si banlieue bi. bàyyi ñu kenn koo xamante ne suñu soppe nga di ñu seetaan ci émission Nous dans Nous lundi ak vendredi bi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare di wax ñëpp juma mubarak bàyyiwuñu aussi waa Wakaam suñu waa kër sama yaay maa ngi koy nuyu di ko ziyaar ci ajjuma bi di wax ñëpp juma mubarak suñu waa kër ñëpp njaboot gi yëpp nuyu naa leen donc tey nag ñuy àggale rek comme niñ ko daan defee rek lundi bi thème bu ñu indi bu am solo boo xam ne actualité la ci réew mi nga xam ne réew mi yëngu na yëngu goo xam ne ku nekk yaa ngi toogoon sa kër mënoo génn dem fenn ndax yëngu-yëngu jamono bi réew mi li fi amoon temps yi yàlla bu mu fi gaaw amaat moom la ñuy ñëw àggale ak suñu du ma ne invité sax ndax it oustaz la ñoo bokk di def émission bi à chaque vendredi nit ñi miin nañ ko ci écran bi donc ma koy bàyyi mu nuyoo ñu door a dugg ci waxtaan bi oustaz nuyu naa la. maa ngi lay fay Seyda Ndioufa yal na nu yàlla boole nangul yoolu siyaar di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool moo xam góor wala jigéen mag ak ndaw fu waaye nekk ci àddina bi jàkkaarloog ñun rek ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol sunu loxo jotigul ci ñëpp pour jox leen ko waaye ñoo ngi jël li gën ci ñun mooy xol bi di leen ko jox di nuyu kilifa diine yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu yore seen doona maam yi muy fépp nag moo xam Tuubaa la ba Tiwaawoon Njaasaan Kawlax ba Cenaba ba Yoof fu ci nit xalifa nekk rek te yor sa doona maam rek ñoo ngi lay nuyu di la ñaanal sunu borom mi la yan yal na la téeñal di nuyu kilifa aada yet nag it yi nekk ci réew mi ak bitim réew rawatina ki nekk ci bopp bi nga xam ni moom la sunu borom teg ci kanam muy Seydi Macky Sall ñoo ngi koy nuyu moom ak ñi mu àndal yéeneem ci réew mi yal na ko ci yàlla jàppale ak bëgg-bëggam di nuyu opposant bi ñoom it nag it donte ni bëgg na noo nekk ci réew mi waaye yàlla dogale ko bis bu ko yàlla dogalee dina yomb ndax bu ko yàlla tuddee dara mënu koo tee nekk waaye bu ko yàlla tuddul it du mën a nekk di nuyu borom kër gi deese muy Seydi Wuru Ba moom it ñoo ngi koy nuyu baax di ko ziyaara di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam oustaz ñu ngi rafetlu bu baax dugg bi ak nuyoo bi. waaw di kontaan bu baax rek comme niñ ko daan defee teewlu àjjuma bi rek. tey nag invité bi man ak yow la. waaw ndax it àjjuma ku ne xam ne temps bi gàtt na gàtt boo xam ne rek luñ ci am rek jël. ba tax na dañuy dem direct rek ci waxtaan bi mooy li ma la wax rek. dañ doon waxtaane yëngu-yëngu jamono bi te lu ko waral mooy du jàmbur comme niñ ko waxee woon chaque fois ñun la rek suñu njaboot la suñu biir la ndax bu ñu nee force de l'ordre maanaam ñi nga xamante ne ñooy takk der yi ak ñi nga xam ne tey ñoo nekkul takk der ñëpp ay mbokk lañu li leen séparé mooy nit ki bu solee tenue rek tenue bi ngay respecté ak respecté li nga xam ne mooy yoon waaye dara kiiwuñu mbokk la ñun ñëpp ba tax na temps yi comme ni ñu ko doon waxee keroog ko man ak Cheikh gis nañ ni jamono bi yëngu na yëngu goo xamante ne tey bëggoon nañ ci apporter ay solution yoo xam ne maanaam xalaat boo xam ne luy defar la te dinañ njortu ni loolu mën naa indi jàmm ndax gis nañ tamit yàggul dara kilifa diine yi génn ku mel ni sëñ Muntaxa mën nañ ko cité génn na wax dëgg yàlla jot ci recevoir ku mel ni président waxtaan ak moom daanaka boo xoolee dal am na ba pare it digle démb jàng alxuraan ak saraxe yooyu yëpp defe naa ci solution la yoo xam ne tey fépp fu kilifa diine ne rek mun nañ ko def pour réew mi te xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk te ana oustaz looy indi ci li nga xamante ne temps yi moo xew ci réew mi. Seyda Ndioufa ñoo ngi lay nuyuwaat di bëgg loolu nag pour ànd ak yow it ngay ku baax ku dal ku disponible ci côté bu nekk it macha allah sunu borom may na la xel mu rafet te xel mu rafet bi la sunu borom subhanahu wa taala may it am nga yéene
séddoo koog nit ñi ba ñoo ngi la ci béggee bu baax a baax nag di kontaan ndax lii nga indi nii lu am solo la mooy naka la ñuy def pour am jàmm loolu ku baax rek moo koy wax jàmm nag lu am solo la parce que Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu newoon na ñaari palaas yi de gisuma lu fi gën jàmm bu jëkk bi muy fii ci àddina nee na gisuma lu fi gën jàmm ndax lépp looy tee wala lépp looy wut rek dafa fekk nga am jàmm boo amul jàmm doo ko tal dëgg la àllaaxira gënu jëmit gisul lu fa gën jàmm te lii dëggal loolu mooy yow gëj ngaa def émission lu ko waral ñàkk jàmm tax dégg nga sa moroom noonu ba tax na lu waay di tal rek dafa fekk jàmm am aw ay nag baaxul du yem ci bopp boroom la ñuy wax de waaw yonent bi mus na jàngale ni problème dafa tëdd di nelaw yàlla nag rëbb na képp ku koy yee mu ne al fitnatu jafe-jafe problème lépp luy indiw ay lépp luy tax nit ki du am jàmm nee na naa imatun day nelaw dafa dal dafa nëbbutu laanallahu yàlla rëbb na man ay xasahoo képp ku ko yee képp ku def benn signe bu tax problème am mu ne kooku dina am dumay yàlla kon fitna kenn waru ko yëngal lépp lu koy jur rek nit ki waru ko tudd waru ko laal waru ko tudd ci làmmiñam warul dox jëm ca waru ko laal ak loxoom benn ngi ci ñaareel bi boo gisee jërul kere mooy boo ko commencé bul xam fu mu yam te yàlla mooy jàngale ci téereem bu tedd bi nii bàyyi leen di créer fitna parce que day laal koo xam ne yoonam nekku ci yëgul tiinul dal na ko mel ni yonent yàlla saalix gëléem ga ak waa samuuda bi ñu ko reyee yàlla bi mu dikkee bi muy duma ñëpp la duma surtout ki def créer gëléem gi rek mu duma ko dane faaqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi sanbihim fa sawaaha nee na yàlla ba mu dikkee waa dëkk bi ñëpp la boole duma yàlla bi mu dikkee ñëpp la duma moo tax mu ne moytandiku leen problème parce que du yam ci ki ko def seulement ba tax na jarul di ko luñutu wala di ko lijjanti te yonent bi moom ci boppam bu musaana xëy taxaw ci buntu këram danaa bu ma kenn nettali dara ñëpp laa amal jàmm parce que bëggul fitna bëggul ñu nettali ko ni ko diw def na lu ñaaw wala dara muy defanteeg kooka problème di sa judd musaana xëy rek danaa ñëpp laa amal jàmm awma kenn comme noonu wuma kenn bu ma kenn jox benn information dégg nga foofu pour wax ni lépp luy nar a yee fitna rek dañ ko war a gas ba mu xóot ñu suul ko lépp luy yee fitna ci àddina nag amul solo de waaw lépp lu yee fitna das ko war a gas ba mu xóot ñu suul ko parce que fii dafa ndaw réew mi nu dëkk dafa xat de dafa xat dara xaju fi ñaareel bi ñun xamuñu fitna déedéet xam nga daan nga ko dégg ci yeneen ni mais xoolal ñun bi mu kee ñëpp a jaaxle ñëppay jaaxle fi mu ne même mënul woon a yàgg même bu suñ mën taxaa waxul woon day gàllu day dal pourquoi mooy dal parce que xamuñu ko doxeenu jàmbur ku ko àbb doo ci yàgg mooy lii ñun comme que du sunu bokkul ci sunu culture xamuñu ko def nañ ko ñaari fan rek waaye mënul ñett ba ñeent di continuer déedéet parce que xamuñu ko nit mënul def lu mu xamul waaye gisoo ni li raam ci ñag bi la jëm ndax li nga xam ne daawoo ko fi gis waaw bariw fi woon xam nga amoon na fi bu njëkk bañ na jeex na bi mu ñëwaatee am dafa gën a metti te dañuy ragal buy amaat yàlla tere waaw mais mu gën a jéggi dayoo moo tax te dama gis ni bu jëkkoon xale ya ma gisoon léegi ak xale yi léegi dafa changé parce que xale yi léegi itam ragalatuñu dara te dee dañ ko jël mel ni ku xam loo xam ne moom ngay fekki ñime nañ ko daal parce que ñime ko weesuwul ku woote fa dee am nga gën dem rayante ji joxe ji sa bakken amaana mën nga faa des amaana mën ngaa ñëwaat te boo xoolee problème bi sax oustaz ñi ci dee ñëpp ñu bëri dañ ne bokkuñu ci manifestation bokku ñi doon manifester ñii dañu am na ci koo xam ne jumaa la jóge julli bay ñibbi bal fekk ko fa ndeysaan
xam nga ko bokkul ci loolu. am na keneen koo xam ni. otoom la doon ñëw gaare. di ko rawale. ñu rayaale ko fa. xam nga moo tax liñ naan ay du yem ci boppu borom. wallaay moo tax pour man. dañ daan wax naan lii du fi am. parce que ñu baax ñi fi tëdd moo tax. mais est-ce que léegi. ndaw ñi am léegi. ñi ngi bàyyi xel loolu. waaw ndaw ñi Seyda bàyyiwuñ ko xel ndax lan yàlla moo ne man duma wàcc ci suuf benn dëkk ma lay defaral sab dëkk ab dëkk la koy changé nit ñi ñoo koy changé seen bopp te buñ ko bëggee changé ci jub la moo ne inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla nee na nit ñu mu doon ñooy changé seen i jikko ñooy defaru loolu la yàlla wax te nag it nee na ab dëkk ci ñaar lay yàqoo boroom xam-xam yi muy nit yàlla yi ak buur yi ñu yore nguur ndax nee na nit yàlla yi muy boroom xam-xam bu jengee rek dëgg réer mooy bu gisee dëgg te nungu koo tëdd dëgg réer te dëgg bu réeree problème am nguur moom it dafa am doole bu nekkul ci dëgg it problème am loolu waxu yonent bi la moo ni seen faani min ummati isa salahu salahu naas wa isa fasadu fasad naas nee na ngi ñaara ngi nit sama xeet yi bu nu jubee rek lépp jub benn problème du am waaye bu nu dëngeet addina bi yàqu waaw mais jàmm moom li ma gis ni bu fekkee bëgg nañ ko dañuy dellu ci ku mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam parce que mus na am lu mel ni mus nañ ko tooñ àddina ñëpp xam ne dañ ko tooñ parce que Màkka la juddoo fa la yaroo baayam juddoo fa yaayam juddoo fa ñu xëy génne ko mu dem mais bi mu demee ba am doole yor doole laa ko de yàlla jox ko pouvoir dañu topp ma kenn dara baal ñëpp baale naa loolu jullit di def pour wax la bu ñu bëggee jàmm bu ñu naxantewul wax rek te yàlla rek tax ki nu tooñ na baale dégg nga te kiy tooñ na bàyyi tooñ parce que dëgg nag Seyda mënul romb ay nopp ki nga xam ne dañ ko tooñ yàlla jox ko doole jox ko lépp na jéggale parce que yonent bi mu yoree doole pour mën a fayu te fayu dagan na de fayu dagan na lislaam indi na ko parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare Uhud baayam bu ndaw muy rekku baayam de Hamza rey nañ ko reyin wu ñaaw keroog mu jooy keroog la dem ba dépassé wu ba taxaw bi mu gisee reyin wi ni mu ñaawi ak li ñu ko def mu ni dinaa fayu te damay fayu lu duubalte benn lan def ci man dinaa def ci ñoom 10 yàlla ne ko déedéet amoo droit ëppal am nga droit fayu nag fayu leen la def dañ la tooñ waaye nag amoo droit duubalte dégg nga fayu nag bu la neexee mën ngaa fayu mais nga baale moo gën jëlale tey wax nga voilà waaw nga jëlale tey jéggale waa njiit de bala ngaa mën a jiitu dëgg loolu foog mu bokk ci yow ndax boo njabootee façon bu ne la yàlla di dénk te ku ci nekk ak xel ma la yàlla jox ak ni nga mel ñëpp yemuñu donc bu ñëpp yemoon juróomi baaraam yi duñu ñëppay toll ba tax na loolu xëy na lu ci ëpp yëfu àdduna rek moo koy waral ba tax na duñ ci bàyyi xel waaw mais lu jara bàyyi xel ndax it boo sóoraalee sa bopp yow rek waaw di fàtte njabootu jàmbur ndax tey ñaari parti yi tax lii di am nee naa kenn sa waa kër deewu ci kenn sa waa kër blessé wu ci mais nañu jàppee nit ñiy dee ni seeni waa kër lañ kon lu bari dinañ ko moytu di def ci réew mi parce que man dama jàpp ni ñi ngi xëccoo mais xalaatuñu askan bi si dëgg ju wér parce que buñ ne kii day xëccu pour lu bëgg a jël am ñi nga xamante ne ñoom amuñu sago mën naa ne ci bëgg ko ca la muy xëccu rek la ñuy ànd ak moom kii nga xam ne tamit moo war a jaamaarloo ak moom aussi ay nitam noonu ci nekk boo xalaatee sa bopp rek du dem te ñun ñoo ci faral di tubaab leen ñooy payer les pots cassés ñun ñoo ci perte daal ba tax na nañu gën a yaraat njaboot gi rek gën a waxtaan ak ñoom ñaax leen parce que tamit neexul de
ku repp da ngay dee. waaw xëy na yàlla tracé woon na ni ñii. ci lii la ñuy ci weer bi way mais ndeysaan bul sabablu ci loolu. bu sabab d'accord wala ndeysaan. bul sabablu. bu dara jar nit di tay la bakkenam. sa njaboot moo gën a foor loolu. tey ñi ci perte ñi ci ñàkk. dëgg la de néew ma du metti nit ñi trop de. waaye ay quelque temps dootoo déggati ñu wax leen. ña ñàkk. ñooñu ñooy am problème. moo tax nit ku nekk. man ci jeunesse bi laay waxal. nañu gën a delloo ci seen xel. xeexee seen doole ci liggéey. ci leneen. mais pas dem di reyante loo gis dafa am yoon wuñ koy jaare ba am ko. waaw Seyda dugguma la xam nga ñoom kenn àndut ak ñoom ci yàq gi ndax yàq lislaam nanguwu ko. wax na ci lu bari. surtout yàq li nga moom sax. waaw lislaam bi mu wax sax loolu la jëkkee ci lekk sax la jëkkee ak naan. mu ne lekk leen naan leen waaye bu ngeen yàq xool li nga moom sax yow mu leew la dom fi na lislaam joxu la nga yàqu ko wala déggoo ma. bu baax. pour ñëw ci ni la yàq dëgganul dafa xaraam. yow personnellement li nga moom. yow amoo droit yàq ko li la lew dom yàlla jox la ko nee na kullu wasrabu wala tusrifu lekk leen naan leen waaye bu ngeen yàq amoo droit naan lu ëpp amoo droit lekk lu ëpp daf la ko tere. yàlla wax na ci alxuraan lu bari pour ni yàq dëgganul dégg nga. kon ñoom yàq gi kenn andu ci ñoom pour ñu yàq waaye am nañ droit fee nit. yàq moom lislaam digalu leen ko seeni parents digalu leen ko kenn digalu leen ko waaye am nañ droit taxaw génnit nag aussi toot génnit wuñ moo ñaaw ni nu doxalee. mooy yàq gi am nañ droit taxaw pour wane ni ñun lii de metti nan wala d'accord wuñu si lii. waaw parce que l'islam moo ni ñaari nit bu ndee xuloo na nga àtte ñu ne ko nooy àttee mu ni joxal ku nekk dëgg ñu ne ko mais ñaari dëgg mënul am mu ne ki tooñ nee ko yaa tooñ ki nu tooñ nee ko muñal danu laa tooñ ku nekk dégg na dëgg. akay dëgg. ku nekk dégg na dëgg mais Seyda bu fekkee naxante wuñu dëgg lan jësee jëfandikoo pourquoi parce que dañuy wax ngir lan nationalité Sénégal lan am fi leen dëkk. dégg nga fi leen juddoo yaroo fi am lépp mais dëgg moo am solo moom la yàlla bëgg moom la yonent bi bëgg yàq l'islam musu koo validé l'islam musul wax na ngeen yàq. yàq nañ de. dégg nga xeex nag dafa war a am taxaw pourquoi parce que Aboubacar xeex na parce que ñi mu tolloo leen jamono aman na ay droit yu bëgg na xañ dafa lànq ni droit yi kenn du mu xañ moom Aboubacar mu xeex mooy jamono yonent bi daan jël asaka yi di ko indi kër yonent bi mu di ko séddale julliti bi yonent bi génnee àddina Aboubacar toog ñu lànq ni ñoom loolu loi boobu duñ ko continuer mu taxaw ni damay xeex ak ñoom pour wane ni loi bu ñu ko violé l'islam jox na la nga taxaw xeex mais bul yàq mais bi ni dem Aboubacar da leen ni bu ngeen dagg garab bu ngeen dugg ci toolu jàmbur bu ngeen gaañ jigéen xale bu ndaw bu ngeen ko rey bu ngeen rey ak màgget mais am ngeen droit nag seeni àq ngeen xeex pa jot ko mais amu leen droit yàq. ñooñu kooku am nañ limite boo xam ne. tey buñ ko toppoon. waaw duñu yegg si fii ñu yegg si. si waaye Oustaz lan ngay wax ci ñi naan maanaam dem xeex tey ba génn ci àdduna ci xeex boobu. directement àjjana nga jëm parce que da nga doon jihaad. bon loolu moom. loolu la ñuy wax. waaw loolu maa ngi koy dégg waaye. bu taxee. dëgg la. waaye nag. déggoo xamul dëgg la àjjana moom suñu boroom a ko moom xëy na waaye daal. man de bu Seyda la du loolu doguma la sama bakkan ma ni xeex gi ne xeexal seen bakkan la ne xeexal seen bopp. wax nañ fi yàlla lu ne te kenn xeexul. moo ma jaaxal wax nañ fi yonent bi lu ne te kenn taxul xeexal ko. moo ma jaaxal de. waxal nañ Cheikh Ahmad Bamba lu ne kenn taxul xeexal ko wax nañ Seydi Hadji Malick lu ne kenn taxul xeexal ko. seen bopp la ñuy xeexal. am nañ droit na xeexal seen bopp. parce que sa alal ji nga yor sa téléphone yow ku ko taxaw pour bëgg ko jël. war nga mën a jaayante ak moom fexee récupérer sa alal. bu fekkee seen i àq wala seen i yelleef dañ leen koo xañ am nañ droit ni delloo na suñu yelleef waaye am naa nag buñ ko yóbbu ci lislaam naa ku ci dee da ngaa jihaad. parce que jihaad yàlla wut lu ne yàlla dégg na ko fi. yàlla wutal nañ ko fi doom. si
te kenn taxul jug ci mbedd mi xeex naa pourquoi ñu wutal yàlla doom te xam ne ni amul doom dégg nga dëgg la yonent bi at yee passé xam nga waa France kii nañ ci nu mu tuddati benn maître bu doon jàngale dessin na ko te yonent bi waxuma dessin mais photo mun ko gën voilà te kenn taxuwul xeex kon kuy xeex sa bopp ngay xeexal xeex bi ngay xeexal sa bopp nag am nga ci droit parce que alalu réew mi ñëpp ci am àq dëgg la ñëpp kenn ku nekk am nga ci wàll kon am nga droit nag damay xeex sama wàll mais comme neexit nga muñ parce que loolu am na xare Badar fayoo ko moo tax xare Badar am muy première guerre bi am ci l'islam moo amoon ci weeru koor ci fukki fan yaak juróom-ñaar te fukki jullit ak ñeent dee ci te booba lu mel nii la yonent bi moo leen woo pour ne kaay li ñu xeexi xam nga nan la ko waxee ñoom ñu ko génne woon Màkka nangu seen i alal seen i àq yëpp ñu jël ko te boobu amuñu moyen pour mën a fayu bi nu demee ba ñibbi Madina dégg ni waa Màkka am nañu génn dem Saam di jëndi marchandise yonent bi ni Abu Sufyaan génn na dem na Saam pour wuti marchandise léegi ñun suñ alal yan nangu woon te ëpp nu doole rek moo tax ñu nangu nañ leen dem ñu récupérer waat ko mais ci biir am na ñu demul am na ñu man de bon alal jëralu ma loo man mën naa muñ mooy damay wutaat demul ñenn ñi ni dañuy dem mais pourtant dem boobu ñu dem moo jur guerre Badar dëgg la comme pour wax ne même ñi génn ci mbedd mi am nañ droit génn mais ku toog sécurité am nga droit toog ndax am na koo xam ne mën naa muñ mais am na koo xam ne danaa mënu maa muñ mais nag buñ la waxee waxunut nga génn xeex am nañ droit génn taxaw ci tali bi wane ni lii daf noo metti tàllal seen loxo ci kaw wala yor seen carton rouge wala ñu croiser seen i loxo mais amaa di toj au sang amaa di taal oto loolu l'islam validé wu te loolu boo koy def sax it fokk ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi fokk ñu réagir parce que mënoo dem di taal ay station wala man dama ko contre nee naa bus yi nga xamante ne wax naa ko keroog ñun la yàlla dattoo ñu koy jël 150 francs nga dem ba Dakar du kenn ci ñoom ñaar la sa doom di jël bus boobu tey yàlla ñun la ko jagleel ñu mën cee dugg doxi suñu soxla de ana loolu loo ci taal ba bu la si romb nga taal ko parce que dangaa mer jàngukaay bi ngay ute xam-xam pour jële fa xam-xam même chose waaw Seyda dogguma la mais est-ce que xam nga ne loolu nu yàq Sonko Adji Sarr di jaru ko ak lu mu leen mën a jural même bu fekkente ni dëgg la xaw ma du dëgg la xaw ma du dëgg parce que fekkunu te doon àtte yàllay àtte mais bu dee lii moom responsabilité bi des na ko wax borom réew mi pourquoi parce que dossier boobu jërul li fi yàqu ci ay milliards bu fekkente ni naxante wuñu ma ne mu ngi noonu de dégg nga mais loolu cas boobu kese jërul li fi yàqu ci ay milliards muy fee xale yay jànge nga xam ne ren ñoo ngi naan est-ce que bon bac bi bu xale yi jàllee est-ce que den am place mais lan fa ta jëru ko ñaata bis lan yàq station yi ñu taal station yi mais bu fekkente ni jàmbur yi ñi nga xam ne ñoom seeni boroom sax bokkuñu ci kii bi ci manifestant yi dañu gaare seen oto rek ñoo fekk taal nañ ko te xamoon nit ki naka la amee oto dëgg la en tout cas yii oustaz lu ñu war a seet ay solution la yoo xam ne du fi amati daal gëm naa dina am sax waaw mais su amee ku nekk ànd ak dal ak sa xel da nga xam ne li nga yàq nii ëllëg say njaboot dañ si jëriñu du yow rek nit comme niñ ko waxee rek kenn terewul ku wax lu la metti parce que réew ak loolu ñoo ànd te réew ak opposant ñoo ànd nañu jéem a waxtaan ñaari côté yi kii li mu jàpp mu bàyyi ko ki ci desit li mu ŋànk mu yàbbi ko voilà bu ñu booloowee te xam ne comme li ma waxoon jiital intérêt nit ñi bañ a jiital seen intérêt personnel parce que jiital sa intérêt personnel mooy waral booy def doo xalaat yow sa bopp rek ngay xalaat mais soo dee xalaat tey doomu jàmbur yi génn di ci faatu ak it ñi nga xam ne ñoo ciy blessé jàmbur yi ñuy taal seeni kër ñi ñuy taal seeni li nga xam ne ñoo ko moomal seen bopp d'abord balaa ngay génne nit ñi walla balaa ngay def dara toog xalaat ñooñu rek lu bari doo ko def nit nag mënoo ñàkk réew mënul ñàkk opposant mënul ñàkk tamit lu mel nii parce que kuy ut ak ki am ba pare walla bëgg a amaat xëccoo mënul du mën a ñàkk mais lépp nañ ko teg yépp ci diplomatie nga xam ne dinañ mën a waxtaan ba juboo di jiital intérêt réew mi tey bañ a jiital intérêt personnel
man pour man solution sama xalaat loolu la lu waxtaan mënul defar xiiroo ak ŋaayoo du ko defar déedéet day gën a yàq mu yàqu day gën a réeroo lay xol yi dem nañ ba nga xam ni tey ki faral kii ma faral kii bu ñu dajee dañuy am benn en buy dox sax si diggante ñaari nit yooyu lu ko fi jar lu ko fi jar ku ci nekk boo xëyee la ngay am yaa koy utali sa bopp kenn ci ñoom yoralu la sa njaboot te yaa ngi dund te booba nekkuñu sax li ñu doon moo tax lu ci ëpp da ngay gëm yàlla jiital yàlla ba pare door a mën a def daal am déet si Seyda téere yi dañuy wax ni buur amul problème ñi ko wër ñooy am problème ñoo ko indi problème buur aayul dag yaa ay waaw shukran loolu laa bëgg a wax bépp njiit bu mu mën a doon njiit bi ci boppam moom du am problème mais ñi koy wër encourage sam lu ku yàqu leen ñoo la yàqal moo xam président Sonko la moo xam président Macky Sall la comme ci doon sa encourage ñoo lay pousser defal nangam mais li nga wax téeméeri dëgg la ku ci yàlla rek taxan problème du am ndax kenn warul nangu bakkanu doomu aadama daanu ci suuf pour nga toog ci sées bu dee ku ci ragal yàlla wala ko xalaat ni di nga mus a faatu danga naa nit dee ngir man loolu jër lu kiit ku ci ragal yàlla laa wax di mais nguur gu ragal yàlla yombul parce que loolu alxuraan la yàlla moo nit day dem ba bew mu yëg boppam fuuy ñu ne kañ mu ne heure bu yëgee heure bu amee doole bu amee xam-xam bu bari wala mu am nguur gu rëy sinon mu am alal ju bari commencé yëg boppam moo tax néew na nga gis buur boo xam ni gëm na yàlla parce que lan lay doy yàlla xam nga yàlla fi sëñ Saaliwu moo ko daan faral di wax nee na boo demee bay fàtte yàlla rek yàlla da laa wënul boppam waaye fi ne nii nit ki kañ lay fàttaliku yàlla mooy bu nekkee ci problème ñi ci ëpp ñëpp nag cay yàlla fi ne ku feebar rek cay yàlla alhamdulilah commencé julli waaw mais buur moom soxlawul yàlla pourquoi parce que bu dee alal yor na ko ba mu jeex tàkk doole yor na bu nee jug leen ñëpp jug bu doon jaar ci tali bi ñu ñëpp ko comme doon dajal da ngay taxaw kooku pour bu koy bu amulum ndimbalum yàlla dëgg du mën a nekk jullit 100%. parce que yàlla ñaare fi nga koy soxlaa mooy nga nekk ci ay problème am loo bëgg fi ne ku ci tëddoon sam nopp di métti rek nga fàttaliku yàlla mais tant que lépp complété na yow yëgoon ni sax yàlla am na ci kaw suuf waaw loolu la de beew la loolu mais dal na ñu jiitu woon loolu beew la si loolu dal na ñu jiitu woon nit ku ne war nga xalaat ne de mais ku ci nekk bu la yàlla mayee doole may la pouvoir ba nga nekk ci kaw da nga war a xam ne mbiru suñu borom la te nii la yàlla fale noonu lay xëy folle la si fal sa morom dëgg la te nga sant yàlla ci jaam yi sax nag yàlla mi la def ngay buur li nga war a fay yàlla mooy mbindeefi yàlla nekk ci kaw suuf nga yërëm leen loolu mooy sant yàlla sant yàlla du alhamdulilah de mooy bu la yàlla tegee sa loxo doole jooju bul ko xeexee doole jooju da nga ciy yërëm mbindeefi yàlla yi ndax bu ko neexan yàlla yow mu def la nga nekk al topp ci ginnaaw nekk ci suuf te yàlla teg na la ci kaw sées bi kon li ngay nangu leen ni yàlla sant naa la kat parce que lii nga ma defal du sama xam-xam bu bari du sama at yu bari du sama mbaax yow yàlla sa mbaax rek ci nga ma joxe pouvoir bi léegi mbindeef yi nga xam ne yàlla nu boole yilif nu ñëpp ba pare nga jël ma teg ma ci kaw nga yërëm julliti képp kuy njiit noonu la war a doxalee waaw en tout cas ñun ñoo war a gën a yërëmante waaw suñu biir ba pare yàlla moom yërmandeem dafa yaatu te ñun ñëpp ñu ngi ci biir waaye yërëmante bi mooy ñun suñu biir dafa bëreetul li ma waxoon rek su nit mënee jàkkaarloog nit weranteeg moom jël paako jam ko ana yërmande amatul ndeysaan waaw ñun ñoo ko te dafay dem ba ci diggante yoo xam ne ñooñu du ñuy jàmbur ay mbokk la ñuy doon wala ay xarit wala xamante man dama ne léegi est-ce que du seytaane dafa dugg nit ñi man xamuma daal xam nga Seyda ay rey yi nee naa bu jëkkoon looy seetaan télé di ko gis la mbaa nga di ko dégg mais léegi da nga koy gis carrément xam nga lu ko waral nag dañoo jëfandikoo li nu yàlla digal parce que yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ni fi ne ni yàllaa nuy seetaan de mi ngi ubbi fenêtre am jàkkaarloo ñu bi ni reyante muy reetaan parce que moo ne ay nit bu ñu demee ba kàccoor ma bàyyi leen seeni xol féewaloo su ma bëggee bu ma leen bëggee duma man yàlla du ma wàcc du ma yónni malaaka
seeni xol laay féewale ñu daje di mbëkkante di rayante di gaañante ci seen biir. moo tax ñu ne yàlla day seetaan. waaw moo tax yàlla fi ne bu ko neexan du kiit waaye mi ngi ubbi fenêtre am jàkkaarloo ñun comme que ñun suñu jikko moo normalul yàlla jox na luwaa ñu bàyyi fi luwaam jël leneen yàlla seetaanu nag ak li ñu yor texte alxuraan la yàlla moo koy wax nee na wa isa aradna an nuhlika xariyatan bu ma bëggee duma ab dëkk bu ma leen bëggee duma muy lànk nan li ma leen defloo defuñu ko ñu jël seen yoonu bopp amar naa mutra fiha fa fasaqu dama leen bàyyi ñu kàccoor googu ñu nekk nag moo leen di jural seen xol duñu bëggante duñu yërëmante duñu jàppalante duñu leblante ku ci gis ku ne di een sa morom ku nekk mën a jël paaka jam sa morom loolu moo nu dal ndax benn fii luwaa bi bu nu demee ba nangoo may jigéen carte mu jaay boppam dégg nga te lislaam tere ni bul nuyu góor ñu dem ba état moom ci boppam nangu ni am na carte boo xam dañ la ko may pour am nga autorisation pour ci dëkku diine te ñu naa 95 dégg nga ñu dem ba góor jigéen ñu nanga koo bàyyi normal nangoo bàyyi suñu dëkk bi ñuy jaay alcool drogue beeg ak yëpp yàlla daal ñuy seetaan nag dégg naa dëgg de loolu tax yàlla seetaan nii bàyyi nu lii alkane la mu ne ay nit ñëpp nu nu mel ma jox leen buur bu mel noonu kilifa gu mel noonu parce que kilifa gi mi leen jox ci seen biir laa koy génnee suñ jikko yi nga xam ne moom lañu yàq ci côté bu nekk moo tax yàlla indil nu li nu dal ni dinu dal solution nag mënul am lu dul ni danoo dellu ci alxuraan parce que alxuraan moom li mu wax jéggale tey jëllale nee na kilifa du gaaw a addu mais Cheikh Ahmed Bamba ngi nii lan la ko tubaab def mu di ko dañuy baal naa ñëpp maam borom Tuuba toppul kenn pourtant bu ko neexan toppante di topp nit dossier ba mu sës parce que yaa ma defa nangam mais musu ko def te amal na moyen bi pour fayu mais bi mu ñibbisee dañuy baal naa ñëpp Seydi Hadji Malick julli na ayit ba pare am ko takk rajo ni Alaaji Malick ku mu jiite woon julli amoo julli dégg nga waaye moom dafa jug ka dem ci ka ko def loolu dafa dem waxuma di jéem a fayantoog moom daa dem sax ni ko baal maaq yëkkati teraanga ju bari jox moom Alaaji Malick waaw li tax ma la indi loolu pour wan la ni nitu yàlla nit ku gëm yàlla te ragal yàlla day jéggale tey jëlale dégg nga kon jàmm ji mënul weesu lu dul ni kat ki yàlla dénk lépp na baale na bu mu topp kenn muy nit ki fexe ko gën parce que benn bindikat mooy wax ni wala tajisi insaana nee na bul mosat fayentoog doomu aadama ala suu fi'alihi ci lu bon li mu def wala lu ñaaw li mu wax mu ni bul fayantoog moom la kit sa yàq fii doy na ko maa fii moom li mu nekk ci mbon rek ba di ko def loolu doy na sëkk moom Macky Sall xamu dañ ko tooñ xamu tooñu na ko moo xam si sëkk kum ci mën a doon mais yow mi yor doole te mën a baale te nee na baale dëgg sax bi ko yàllay nangu mooy nga mën a fayu ba pare baale nit ki nga mën ko duma ba pare baale mais boo ñàkkee pexe naa bàyyi naa la ak yàlla loolu du baale fi ne moom pour dimbali nit ñi ndax nit ñi ñoo ngi ci nen ku toog ci nen du toj askanu Sénégal li leen di dimbali nag mooy moom moo war a ne génn rek ni toppuma kenn dara bal naa ñëpp ngir jëm yàlla loolu dina yomb su ko defee suñu borom jàppale ko ma ne ko loolu dina yomb su baalee woon laa wax moo xam tooñ nañ kook tooñu ne ko mu bañ cee saytu jéggale rek jëlale waaw jëlale lu bari nga bañ ko diglu entourage yi ngay wax de loolu moo fi nekk ci wàllu jullit la wax diine laa wax ne waxuma leen waa ak naa tubaab neen nangam daani diine moom jéggale la xam te jëlale parce que indil naa la ay exemplaire nee naa la yonent bi amoon na moyen pour fayu parce que waa Màkka def nañ ko lu ne biñ ko génnee muy dugg si wat kaaba gi bi mu ñëwee ñu dikk kenn ku nekk ñoom xamal na ni ñoo ko tooñ ñu commencé di ko saraxu mu ngi lan ngeen yaakaar ni loolu laay def ñu ne ko en tout cas mbaax rek lañ xam ci yow mu ni toppuma kenn dara moom rasulullahi baal ñëpp mais loolu diine la nag ku koy rey ku ni gëm nga ko da nga koy rey ci loolu waaye est-ce que oustaz tamit xol yi am léegi mën nañu
dëgg la suñu waxee dañ naan yonent bi la ñuy roy Mhm. waaye bëri na ti loo xam ne ci làmmiñ rek la roy bi Mhm. mais duñ ko jëfee Mhm. jëfeetu mooy ça veut dire que gëmuñu ko kon. ah nit de ñoom jàpp nañ ne ku jàpp di julli rek déedéet. te li des ci julleeg jàpp dafa bëri loolu moo gën a tuuti sax julleeg jàpp moo gën a waaw tuuti. waaw man jullit ci la jullit rek waaw. la ñuy wax mais Mhm. xol dafa am solo ci nit Mhm. loo xam ne tey mën nañ cee nattable sa njullit ne wér na Mhm. waaw jullit de dafay ragal yàlla bi ci jëkk mooy du fen te du ameel àq moroomam te moytu su àq ci sa moroom doo wax ci moom mukk lu la wóorul defe naag yaakaar nag dégg naa du la tax a jëf bala ngay dem bay jëflanteeg sa moroom day dem ba moom moo jëf woon la sa bët lay may. ñi ngi naxante de parce que ñaari parti yëpp boo xoolee Mm. comme ni nga ko waxee rek seen entourage yi Mm. bëri na ci ñoo xam ne ñi la wër duñ la wax dëgg Mhm. ci côté au pouvoir wala ñi nga xam ne ñooy opposants yi Mhm. donc loolu nag moo faral di indi li nga xam ne mooy am Mhm. mais su amoon koo xamante ne à chaque fois Mm. balaa dara di am parce que ñoom ñëpp xam nañ réew mi ku si nekk xam na lan lañu capable si si. xam nañ bu baax Mhm. Mhm. bëri na loo xam ne Mhm. ku ci nekk nee naa na nga bàyyi la nga xam ne moom moo nekk maanaam bëgg-bëgg ba ngay ut te xool ci njabootu jàmbur giy dem ndax it Oustaz dafa metti nga am sa doom mu toll fi mu war a toll amaana moo la yor moo lay dimbali Mhm. mu nga fexe ba ñu génn Mhm. yàlla dogal ba kenam des foofu Mhm. enveloppe ba ñuy indi ñëw ne la jaaleel la ko amaana ki dem mënoon na la jox lu ëpp loolu njëriñ ba mu lay amal moo ëpp enveloppe te bu ñu fa jógee dem nañ pare nañ kan moo ñàkk yow. ah waaw moo tax nag ñun tamit comme ñoom amuñu xel ci benn côté waaw waaye ñoom it nag ñoo la gën a métti la de ñoom ñi ko créé fii duñ ko sentir de. yaakaar nga ni bu fekkonte ne am na fu mu toll ci métit dinañ sooke muy am di amaat di amaat mooy seen intérêt bopp lan topp mooy gëmuñu yàlla ragaluñu yàlla ñun ñëpp. moo tax nag te nag it Seyda bu naxantewul ni nag it àddina lépp lu ko mës a yàq ay fen a ko yàq ah waaw ay tappale kay fen moom mës a toj àddina ay fen moo tax fen baaxul nit ki mën na juum di naan alcool mais fen ci boppam moom baaxul moom la jullit war a moytu ah mooy tas réew de mooy tas àddina waaw. ndax fen moom mënoo xam fu muy yem waaw voilà fen moom dafa réeréy bi dañ wax ni même yow mi ko wax sax day dem ba juróom-ñaari asamaan dellu soit ku day yëngal aras mooy bàkkaar bi gën a rëy mooy xajul fenn moo tax nag bu fekkee naxante wu nu wax de te yàlla moo nu tiim nag it ñi ko keree moom kenn ëpp leen problème parce que bakkan yi même bu leen ko addina bi laajulit yàlla dina leen ko laaj bakkan yi wadd ak ñi ci ñàkk alal ñoom ñi sooke lii xuma ñu ko keree xuma ñan la mais ala kullu xaalin moom ëllëg bu ñu taxawee ci kanamu yàlla yàlla di topp dafa bëri de xam naa ne mais daal li ñuy ñaan rek mooy yàlla delloo si fi jàmm te ñu ànd ak suñuy xel te xam ne li ñuy ut du nii lañ koy amee déedéet dëgg la nag population moom xajul fenn xajul ci kenn waaye nañuy jóg ak suñu xel looy dugg lu nekk àndal ak sa xel ak sa xalaat door ko def du tere nag neewuñu kenn bu mu dem manifester nit yàgg na am lu la metti nga génn Maître Wade da daan wax naan képp ku am lu la metti takkal brassard rouge nga génn suñu gisee morceau bu xonq dinañ xam ne loolu tàmmoon nañ ko anam boobu mënoon nañ ko continuer mais dem nañ tamit ba nga xam ne dépassé nañ léegi morceau bu xonq jaamaarloo la ñuy li kii naan Souleymane Faye naan borom fetal du xeex ak borom jaasi dëgg la nañu moytu dem nañ ba daanaka bu yàggee mën na indi guerre wala indi leneen ci réew mi dëgg la waaw te ñoo koy sooke si wallaay te liñ ndeysaan naan ay du yem ci boppu boroom tey bu wàcc see yàlla tere mais ka toog ci biir néegam sax da ko fay fekk si kon tey ñun nañu gën a waxtaan ak njaboot yi déglu kilifa diine yi nga xam ne ñoo ñuy xelal te xam ne jàmm rek lañ bëgg ci réew mi ki jiite yërëm
ki topp di ut tamit moom it mu yërëm dëgg ci dëgg waaye laay ndeysaan. loolu daal defe naa bu ñu ko defoon. Seyda man bu ma juumul. solution yi bo man sama xalaat loolu. président yi fi jot a jaar bon ku mel ni Abdou Diouf amoon na ay conseils yoo xam ni ay nit diine leen su ma juumul Serigne Moustapha Cissé bu Pire. nekkan na conseiller. sëñ Abdou Alamine bi nelaw. ku mel ni sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. xam nga njiit day jël ay kilifa diine ñu nekk say conseil. waaye léegi kilifa diine yi kat oustaz. façon ŋàññi bu ne lañ leen di ŋàññi soo waxee ñu ni. kilifa diine du politique. non loolu conseil ak politique bokkul. mooy parce que conseiller. bu ñu nee diw conseiller diw la rek. yow dugal nañ la ci xëy na mu nekk conseiller boo xam ne. tey mun naa la jël def la sama conseiller te du siiw. waaw mën na ne. waaw mais day am conseiller yoo xam ne da ngay dégg ñu ne ministre conseiller. xam nga ko da nga koy xam. ba pare wax turam. si waaw. noonu lay demee nag bu dee kilifa diine. nga ne diw kilifa diine mooy conseiller Macky Sall. waaw ci diine ci cadre diine la lay conseiller. waaw moom mooy conseiller nii. gis nga bu ñuy dugal ci benn bool. duñ la ca sempi. waaw. respect boobu day am lu ñuy teggi ci yow. tey bu ma daanelee di nga nangu. duñu ko am na ci ñoo xam ne li may wax nii. soo ci xasee dugg. yow ay boroomi taalibe nga. di nga ci gis koo xamante ne dina dégg lu ko neexul ñu jëmee ko ci sa kilifa. Seyda fi may waxee mooy pour nga dégg ma. bu nekkee conseil dawul mën na bañ a dem assemblée. en général conseil technique lay nekk boo xam ni masalan par guddi ngeen di déggante. te mën nañ ko fekkee ragal nga yàlla waaw. ndax en général boo xoolee ku mel ni Abdou Diouf bala mu daan def dara moo xam tukki wala dara ci réew mi benn décision bu muy jël mën na woo ku mel ni Moustapha Cissé. ci guddi gi ñu waxtaan mu jox ko ci xalaat ni ko lii la ci diine wax ak lii wala lii de boo ko defee lii lay jur. xam nga comme fi ne même dossier bii nit bu ñu waxtaan te yàlla tax. fi ne am na ay nit yi diine yoo xam bu fekkante ne woon ñoo ngi ci doon diisoo mën na bañ a agsi fi mu agsi. nga foog sax jéemuñu ci. déedéet non nan ko yëkkati ba pare. mais avant lii ma lay wax ni ku mel ni Abdou Diouf xam nga Abdou Diouf lu ne am na fi daana tëj Ablaye Wade mais ay bakkan daawoo ko dégg. loolu kay si ñaari nguur yi nga koy dégg. waaw ay bakkan daawoo ko dégg Ablaye Wade lim ko tëj bari na lool bari na dégg nga mais boobaat pourtant nit yi yàlla yim daan waxal ñoo ko daan teg ci kit ne ko nii la sariya waxee ak nii ak nit ndax ñoom njit saa su ne mën nañ lay delloosi ci yàlla tuuti. mais boo defee ba pare dem ba ñoom ñu lay ñuy soog a yëg en général loolu du conseil mooy bala ngay dugg ci dara. man dama bëgg nangam. wala nangam ni li sa xalaat. ndax buñ la tëjewul sëñ Mountakha ci li ko nit ñi waxal. ñu ne mos na ko ni loolu may dégg nag nee na président ni ko accès gul ci man mu ne ko bu accès ci yow na nga fexe ba mu am jàmm. dama dégg nit ñi di wax loolu xuma dëgg la xuma dëgg. mu ne ko comme dama dikk ñu ne affaire bi dossier nangam xaw ma. mu ne ko dañ laal nga ci nee na président ni ko laalewu mu ci yëggaguma ko sax. mu ne ko mais bu agsee ci yow na nga fexe ba mu jur jàmm pour wax la bu fekkente ni woon conseil la woon avant bu ak lépp luy xew parce que président moo gën a informé waaw dina ko ne pourtant lii kat lii lay jur parce que moom kat xale yi kat dañoo koy déglu topp na ko te boo ko defee mën na jur nangam ak nangam te benn bakkan bu wadd rek dara àddina jaru ko. dégg nga mën nga ko waar foo xam ni après lii ci am yi yëpp du am boog sama ni ñoom dañ daan am ay conseil nitu diine yoo xam ni duñ génn ci rajo bi sax di wax téléphone ngeen di wax mais du caagi nag nga def ba pare dem ba moom muy ñëw di àtte si xam nga boo demee bu bëgg ju xeex yi boo tàggoo dañ lay tere bul xeex yi mais boo demee ba xeex ba pare sa kilifa soog ñëw di àtte booba àttee fa am. waaw problème bi daa am ba pare kilifa diine soog ñëw di àtte di artu waaw. léegi oustaz yow defe nga ne yan moyen la ñu war a jël. ak yan matuwaay. li nga xam ne tey diine nangu na ko. si dëkk. mu indi jàmm. indi salaam. ba du fi amati moom man gëwuma ko. mais mu bañ a melati tension bu mel nii. bañ fi amati. waaw solution boobu du yomb pourquoi du yomb parce que suñu réew àtte woowuñu diine. ñun am na beneen loi bu nu tënk te loi boobu ya mu wax xam naa loolu yooyu la ñuy topp mais bu fekkente ne woon diine la ñuy àtte woo comme tribunal day am xaadi mooy kuy àtte ci lislaam koo xam même bu sëy amee problème bu dikkee moom moo cay wax
ci wàllu kiit bu dee ñu attewul ci diine ñoom ñu dem tubaab bi atte leen mais tribunal bi nga est-ce que am na xaadi yi attekat. waaw loolu de moom dégguma ko. waaw comme que amul xaadi yi ñun mën na ne yàlla nee na yonent bi nee na te yàlla nee na yonent bi nee na li mu wax it mooy jéggale tey jëlale. boobooy dëgg nag te moo gën a wóor. waaw mais sunu loi moom tubaab bi la kii dan naa dañuy topp loi teel ak lii la wax loolu moom loolu la concerné mais ku ci xool sa aqulay taala at yi nga dundoon doo ko dundaat. moo xam Sonko mi bëgg réew mi opposant bi ñëpp ak bugaan gi ñëpp comme ci doon laq nga 40 ans topp na. doo amat 40 ans sa dama wax 40 ans mais ëppal na ko ñoom ñëpp ku nekk dugg nga ku ci duggul 50 ans jege nga ko te loolu nga dundoon doo ko dundaat. même boo ko dundaatee doo am wér ka xam-xam baag yëpp dafa nekk nga xool ci ni Senghor bi njëkk a nekk président mi ngi ci biir suuf ci yàlla tax nag may wax de muy ku ci xool te yàlla tax koo xam ne yàlla intéressé na la mais ku yàlla intéressé wul nag boobu yàlla intéressé wu la am na koo xam ne moom diglul sax affaire yàlla mais boo xool yow sa trayu bàmmeel wóoru la suba di nga yendu wala déet. subay sori na oustaz. waaw. ku ñu naan sa noog yi boo ko ajee mën naa am balaa nga koy wàccee. waaw fekk nga dem. suba sori comme ci mën a doon muy Sonko muy président ku ci xoolal ni mën naa am guddi nga fanaan bàmmeel te nag dara mënu koo kii pourquoi parce que yàllaa ko yore ñun ñu tudd ko taxul boo waree dee wala boo warul dee doo dee. mais ku loolu kuy xalaat loolu yàlla kat mën naa am guddi du ma fanaan am na loo xam ne di nga ko teg ci suuf. ku ci xalaat loolu nag. du la ko jaral. te xalaat ni même boo duggee biir bàmmeel dinañ la laaj lépp lu mus a jaar ci yow lépp loo xam yaa ko mus a wax wala yaa ko mus a jëf wala yaa ko mus a créé. dërëm boo am noo ko amee. voilà loolu képp ku ko ci indi woon bon lii di nga ko ci teg ci suuf waaye nag ñoom am na ci ñoo xam ne gëmuñu ni sax dee am na moo tax waar leen wala indil leen solution du yomb parce que solution ki nga ko indil mooy kiy bàyyi yàlla xel. ñoom solution waaye nag oustaz. doguma la waaye ñëpp yemuñu. tey li ngay wax nii. am na ñu koy déglu. waaw. bu doon dañu jàpp sax dañuy bàyyi. waaw. mën nañ ci jëlee njëriñ. am na ñoo xam ne it bu ñu déggee ngay wax it ñu fay seen télé. wala amaana sax duñ ko déglu. loolu yàlla moo tërale noonu. ñun bu ñuy wax. ñiy déglu. tey jëfe moo tax ñuy wax. mais du koo xam ne du la seetaan. du déglu li ngay wax. te li ngay wax intéressé la. loolu. waaw ñu jël appel bi waaw. jëlal allo. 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 allo waaw. allo. allo yaa ngi ci biir Jamaa TV. góor gi Cheikh. ah Cheikh TV la. dagg na de dugal ko. dégg nga bëgg a participer direct. dégg nga Seyda. bu dee ñuy yàq soo munee woote waatal. ñi yàq moom lislaam tuddul fenn ñu yàq. kenn du leen wax dem leen yàqi. loolu moom lislaam indi na ci ay aay yu bëree bëri yoo xam day tere yàq. waaye comme li ma la wax moom solution moom buñ ko bëggee. ci diine la ñu dem. salaamaaleykum wa rahmatullah. allo. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw Oustaz maa ngi leen di ziare. ñu ngi lay fay bu wér. waaw di la ziar di la wax ndokkale si àjjuma bi. ndeysaan ndokk sa wàllu. ndokk sa wàllu. waaw di nuyu la grande consultante. maa ngi lay fay. waaw xam naa nag heure bi jot na dem na leen. mais boo mel ni man gàtt xam-xam del bëri looy wax pour ñu bëri liñ lay rectifier. waaw moo tax ma bëgg a oote ngir juum. bu ko defee ngeen rectifier. yow ñu ngi lay déglu. waaw vraiment parce que dama dégg ngeen wax baatu jàmm quoi. waaw solution de la ñuy ut. waaw baat bi nag jàmm. muy la paix. si français. muy the peace si anglais. muy el país si espagnol. am na ñoo xam ne bëgguñu ko sax bu mënuñu tur bi. waaw am na ñoo xam ne boo leen doon jàngal baatu jàmm comme ni ñuy jàngalee alifam bëgguñu ko mën. ndax ñooñu
yi defuñ ci moom yar. dëgg la. waaw sam papa nag nee na ku nekk fexeel ji mais boo juree fexeel ba sa doom gën la. kon maanaam jàmm ji daal mu ngi dellu ci waajur yi ak si éducation de base. dégg naa dëgg. waaw oustaz nag ku bon am na ci part de responsabilité. parce que comme yaa jàngi woon. ñun moom mbon yomb nañu mais yow defar moom lu la yomb la. waaw kon sister yal na yàlla def jàmm. allahumma amiin. allahumma amiin. waaw yal na yàlla def jàmm daal participation bi loolu la woon quoi. ndeysaan. Cheikh Tidiane Diouf ñu lay kontaane bu baax si. waaw si participation bi. merci beaucoup merci. ni lundi bi passé aussi ñu ngi ci woon. andi nga ci xalaat yu rafet macha allah donc ñuy kontaan bu baax si moom. ndax it maa ngi la koy wax léegi ne la lundi ñoo ubbeendoo émission bi te lii ci lii lañ doon waxtaan. mu indi ci it xalaat yu rafet. waaw ndax it nee nañ ko xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay magam. te macha allah xale bu loxoom set la. macha allah ca tuuma ko. donc li mu wax tamit dégg nga ko oustaz. moom nag mbuusu xale buñ sol yàpp mag la. ndeysaan ndeysaan. dégg nga li mu la jax xëy na xam nga ko. si ndeysaan moom dafa yor ay cabaxal yoo xam ne. des fois doo comprendre. mais li mu wax it am na solo. ndax joxe na participation am. tamit kontaan nañ ci trop. ndeysaan. yaa doon ñëw ci jàmm. waaw moom mu dugg ci. dégg nga Seyda bu fekkente danoo wax naxantewunu wax nii rek te yàlla tax te diine jàmm la. loolu lay firi sax baatu islam mi ngi jóge ci baatu salaam jàmm. dégg nga bu ñu nee na asalaamu. mu ne moom mooy war a ñaar diiney islam diine mooy tur wi islam mooy diine yoo xam ne diiney jàmm la wootee. waaw mais comme li ma wax léegi ñun suñu loi dafa am yeneen lu ko tëgg atewoo na ci loi l'islam mais bu fekkonte ne ci l'islam la doon atewoo kon fii mu agsi dafa agsi parce que l'islam nee na ku sàcc nan dagg loxoom. mais boo dikkee day xool li nga sàcce ñaata la toll ndax mat na nisaab ba pare mu xoolaat lan moo tax nga sàcc ndax booba xiifa la doon bëgg a rey wala déet dégg nga même bu doon ci njaaloot noonu la ko lislaam di xoolee même boo tuumaale nit it noonu la ko lislaam indee atte yi. mbaa bu ñu dagg sa kon war a rey fekk xiif moo la sonal. waaw. wala balaa ñuy dagg sa loxo. waaw. la ñuy xam yow lan moo tax. waaw si parce que du ñuy diw sàcc ne rek ñu dagg loxo. bu dikkee den xool lim sàcc est-ce que lu jar mat a dagg loxo la wala déet sax. buñ ko xoolee ba pare ñu xool est-ce que sàcc gi moom la. mu am ay seede yu wér ni moom moo ko jël. moom it mu nangu ni maa jël. bu loolu amee ba pare nag ñu laaj pourquoi nga jël xool lan moo daje ci moom ba tax mu ko it ndax bi muy jël moom ab xiif tax mu doon jël lu mu lekk wala lan moo tax. ñu soog a dagg loxoom bi xam nga lislaam moom noonu la indi ay atteem. dama la indil sàcc rek mais noonu la ko indee ci lépp bu mu mën a doon moo xam tuuma luñ teg nit moo xam ko xas gor moo xam ku njaalo moo xam lu mu mën a doon lislaam indi na. bu ci ne am na atteem waaw bu ñu ne am na atteem dégg nga mais ñun suñ tribunal bi loolu amu fi mais bu ne laayante biir nga xam ne mën naa am suñu baat mënul àgg ci président mais ñun bu ci mën a àgg dañ ko naan yaay kilifa baalal ñëpp. yàlla téye la yëkkati la. en tout cas. damay xalaat ne boo gisee boolewuñu ci loolu. yërmande ju bari ji nekk ci diine ji. xëy na. mën na bañ a arranger. li tubaab bi di def. parce que tubaab moom règlement de compte la xam. mais diine amul dara lu mu lay digal nga koy teg sa loxo di perte parce que même xataa yonent bi parce que nag léeg-léeg nit dina mer ndax am na jëfin wu ñaaw woo xam bu ñu la ko jëflee doomu aadama nga xelum doomu aadama mën na ñëw ci yow ak nite di ko. yonte bi mu ko dalee mu tiim baayam mu affaire bi metti ko lool dañuy damay fayu dinaa rey ci ñoom fukk yàlla ne ko déedéet booy fayu am nga droit fayu mais nga baale nag moo gën ma ne fi ne même moom buñ ko tooñee na baale xamul tooñul xumtoo mais bu da kilifa li ko war mooy di bës di kit mooy kilifa day jéggale pourquoi parce que sa doom moroomu doomu aadama bi nga topp mu tooñ la mënoo muñ tooñ nga yàlla lu ko gën a pire fopp mu teg ci tànkam sa moroomu doomu aadama bi ngay luñut yow am na loo nëbbu te def ko yàlla te yàlla feeñu lu ko ci nit ñi moo tax man ate wuñu lislaam xam nga lislaam mooy indi loolu ndax fi ne bu doon tribunal lislaam xaadi ba moo lay indil ba dellu si la ci yàlla ba lu la nit defante lu ñaaw di nga ko muñ ndax dina la wane yow yaa ngi nii tey suba rek am na loo def yàlla te yàlla mën na ko partager xuma partage leen xuma
àddina bi ñëpp gis mënoon na ko ko siiwal waaw mën na ko siiw mais yàlla bàyyi na la ci biir ak a bëri sutura. te yàlla ëpp na la doole ko xam mën naa feeñal say ayib mais yow suturaal na la bale ci biir kon sa moromu jaam bii yow it yaa ko ëpp doole suturaal ko dimbali ko naka yàlla nañ yàlla dooli sutura. bul ko topp te xam ne même boo ko jéggalee yàlla jox la lu ëpp yow la nga soxla woon misaal mi ma la ci jox sa ñaari doom bu nu jote woon donte ni doom ji gën a ndaw moo tooñ ndax moo fekk kii mag mu këf 100 francs ku mag dikk ni dama koy dóor pour nag nga ne ko bàyyi ko moom kii sa rakk la gis nga bu bàyyee mooy bu ko baalee yow 200 ngay jox kooka wala 1000 francs dëgg la mais bu dëgëree di defante ni damay defante ak moom ba force nangu ko ci force. ba mooy ay dóor fekk ko ci. ay dóor dina ko ci fekk te yow sax yow mi ko joxoon 100 francs da nga koy nangu. dëgg la bu ko fee sa doole boo ko appliqué ci ki nga ëpp doole rek yàlla day indi dooleem ci sa kaw. waat naa ni même bu ko baaleen yàlla mën na ko suturaal bu mën na nekkat yeneen day gañe leneen lu ëpp lii sax. mais bu jëfandikoo pouvoir bi ko yàlla jox mën na am ndam de ci kawam waaye après yàlla mën na indi leneen. parce que yonent bi yàlla da ko noonu. bu la neexee man ngaa fayu de waaye soo baalee de moo gën. macha allah oustaz xam naa ne waxtu wi dab nañu. te heure jumaa léegi mu jot. ñu bàyyi la rek nga tàggatoo parce que li nga indi am na solo. lu dul jàmm ko gën. wallaay. te kon yàlla nañu yàlla defal jàmm. ndax dëkk bu amul jàmm moom musiba la te yàlla bum ñu dal. amiin amiin ndax dañuy demit ba. leneen ak leneen lu mel ni tubaab yeeg ñi ci seen yoon nekkul ñëpp ñëw dugg si te loolu mën na xañ am réew li mu bëgg te yàlla bu ñu yàlla yóbbu foofu amiin amiin dañuy delloo si suñu xel amiin xam ne daray àdduna jaru ko lépp lu ñuy xëccoo fii lay des kenn du yóbbaale dara su nit xamee loolu nag booy toog di wet di ko xalaat lu bëri du la jaral dara nañuy delloo si suñu xel di ragal yàlla loolu daal buñ koy def yàlla mën nañoo muccal parce que nit ku mat amul fenn kenn matul waaw donc loolu daal mooy xalaat bi nga xam ni pour man li ñu indi woon lundi bi passé solution yi mënuñu apporter lépp li ñu xalaat ak suñu xam-xam yem rek la ñuy def donc tax na oustaz ñu bàyyi la nga tàggatoo ñu jàll ci leneen parce que fi mu nekk ni temps bi daf ndeysaan Seyda ñoo ngi kontaanaat lool rawatina ànd ak yow ndax ànd ak yow moom maanaam njariñ la bu dul dara sax da nga nuy jàngaloo mooy da nga nuy réviser da nga xam réviser leen koy wax ma ndeysaan dañuy nafaraat waaw yow lay jàngee de wax dëgg yàlla dañuy nafaraat pourquoi parce que boo waxee rek njëriñ ñu ne des na xool téere yi waaw ñoo ngi kontaan di la sant di la gërëm it nag it maa ngi fëtt sax ma la ma bëgg na wax mais li ma bëgg na wax masalan fàtte naa ko mais xam naa mën naa am beneen yoon mais dama bëgg na indi masalan nii yàq kenn du ko digal nit ni ko demal yàq parce que daganul waaye dama ci joxe benn leçon masalan gis nga sa doom ji ndaw parental bi nga yor boo ko dóoree mënut a fayoo xam nga li muy def daf lay xëpp suuf noonu lay fayoo waaw parce que amul doole daf lay xëpp suuf wala mu sëgg màtt la parce que yow yaa ko ëpp doole forcé nga ko am loo appliqué ci moom amul doole mën a fayu mais li man mooy tibb suuf la man rek sotti la ko foofu li tax ma fi indi pour masalan yàq gi kenn du ko valider waaye lay tax mu am mooy nan ko teg ci suuf Seyda man de bu doon man maa am barke dama naan lii xamul dossier la xamul lu mu doon nas ko kos ñu taal ko teg ko ne le loolu nga gis daal si parce que mooy indil nit ñi jàmm moo xam muy boroom muy comme ci doon nag moo xam ñaari parti côté yëpp it nag it parce que tant que ñu ngi koy yëngal ku heure bu ñu ko yëkkatee rek ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi kii te lépp luy tee nit ñi am jàmm rek loola des ko war a bloqué xataa lislaam lu lay xañ jàmm rek dañ la wax ni bàyyi loola lislaam lu lay xañ jàmm dañ la wax ni tegal loola ci suuf parce que lu mu mën a doon jàmm la jàmm ko gën dëgg la waaw kon fi mu ne ku doon wax pour ñun ñëpp ñu dellusiwaat suñu réew mi delluwaat fa mu delluwaatan lii amuloon njariñ nan ko teg na le yàlla dinañ jox lu gën loola muy ci comme ci mën a doon
ndax fi na tant que nit ñi tudd na ko rek gis nga doo dégg dara mais heure boo lu nekk yëngal nañ ko ci àddina mais amoo kiit demul ni mais am na ci loo xam ne yàlla yu binde noonu nag kon bu ko defee Seyda xam naa heure bi dem nanu ñoo ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di kontaan aussitôt ci yow it di jéggulu lu ci jub ci sunu borom la lu ci dul noonu mata di doomu aadama la in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah. macha allah oustaz kontaan naa bu baax rek ci sa teewaay ndax saa boo ñëwee rek indi nga fi lu am solo loo xam ne nit yi mën nañ cee jëriñu ñuy béggee bu baax wax dëgg yàlla sa teewaay fii kontaan nañ bu baax di la ñaanal yàlla yokk xam-xam bi yàlla yokk wér gi ba saa su ne rek bu ñu la soxlaa ci diine rek ñu mën a toog waxtaan ci incha allah amiin yaa rabbal aalamiin kontaan nañ bu baax waaw yàlla nuyu kontaan suñu DG bu baax di ko remercier bu baax ñun tamit nee naa ñuy ñaan yàlla télé bi yokk à chaque fois bu yokkoo ñu yokk kon yal na yàlla yokk télé bi amiin di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci télé bi ñëpp rek ku ci nekk projet boo am yàlla na ko yàlla sottal amiin donc di remercier sama frère sama xarit sama rak Cheikh Tidiane maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax di ko ziyaare ci ajjuma bi di nuyu kenn koo xamante tamit professeur Seydou Sow invité woon naa ko fi muy ku baax moom tamit day suivre émission bi su paree wax la ci li nga xamante ne defeel nii waxel nii wax dëgg yàlla ku baax la daal maa ngi koy remercier bu baax a baax di ko nuyu mook njabootam gi yépp di kontaan bu baax ci ñi nga xamante ne ñoo toogoon di seetaan émission bi ñi bëggoon dugg mënuñu dugg maa ngi kontaan bu baax ci ñëpp di leen jox dig daje lundi ci beneen thème incha allah di waajal tabaski bi rek incha allah nuyu naa mbay caméraman bàyyiwuma kenn maa ngi ziyaare ñëpp di joxe dig daje ba lundi incha allah